rek maa ngi ziar kan yàlla noo def maa ngi ci jàmm naka journée bi maa ngi ci jàmm baax naka soxna si nu mu def maa ngi ci jàmm ñu ngi koy ziar wér waaw di wax ne kii bi pofton bi nga waxoon set pofton bi nga baxal ko des ci xorom fan yëpp comme li noo doon wax démb sama yaram bi dafa diisoon may taya duma mën dara ay sant yàlla ba ma ko defee tey daal gis naa sama yaram lu mu daan diisatul mu ngi oyof daal ba baax sax ñu ngi lay sant bu baax nag di la gërëm nga ñaane yàlla gudd fan ak wér yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi kontaan nañ ci yow kan na yàlla kontaan barke yonent bi. Salaamaaleykum Seydina Nohin en fait retour laay def ci pofton bi temps yi ma koy def TikTok laa ko gisee woon tombe woon nax ma amee mettitu bopp yaram gu tiis comme si que ca daal xaw ma rek doo sax xam la mais bi ma ko defee bi ma ko sangoo def ko defaatuma dara sama yaram benn ndox noonu rek dama ko def noonu rek après ma sol yére bàyyi noonu sama bopp bi ci la ma bàyyee ba léegi nii macha allah yàlla bu ma ca dugg sama yaram pit parfois nag dinaa tayal ndax du ci ñàkk yaa ngi comprendre mais comme ni mu daan mel dafa wàññeeku carrément vraiment. waaw sëñ bi maa ngi lay ziar bu yëpp waaw dañuy wax ci xobu pofton bi dëgg la parce que du man rek maa def témoignage bi ñu bari la man keroog bu ma xoolee tamit sa vidéo ci YouTube bi dama dugg rek juste tombé ci vidéo bi man xaar ma xool ma gis titre bi après ma dugg noonu déglu après ba ma dégloo nag ma gis importance bu mu am ma gis explication yi leer tamit yi ci wax man xaaral ma essayé ba xam wax dëgg fa yàlla ba ma ko essayé ba tey gis naa ci tan daal sama yaram wax dëgg fa yàlla ma daan tayal pour ma jóg sax defal xale yi problème la sama yaram day diis ma mel ni ku ñu sëf du ma mënati dara lu ma def tëdd nelaw su ma naree taal añ sax ba ma dossier ba ñu dul rek daw naa dem tëdd ba yenn heure yi mu commencé waat noonu daal laa ko jàppee comprendre ma sama yaram bi du ma génn du ma dem fenn ay keroog ma ko essayé ba léegi daal maa ngi sant yàlla bu baax wax dëgg fa yàlla même sama papa tam bu mu ko defee tam gis na ci tam lépp sant yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla daal gudd fan ak wér yàlla mën na ko yàlla def ci barke yoon. sëriñ maa ngi lay ziar bu wér di la naan noo def mbaa ngi ci jàmm naka soxna si mbaa mi ci jàmm gis nga de gaay de yéex nañ koo xam wax dëgg fa yàlla pofton bi moom yéex nañ ko xam man sama papa démb rek maa ngi déggante moom démb ak sànq wala may tëdd ni rek maa ngi ko doon woo di ko laaj na mi sama yaram bi daa oyof par rapport bu mu diisee woon di metti ak yooyu mu ne ma guddi gi daal li ma doon naafila démb ci guddi moo tax parce que dama naafila ba ay 6 heures du matin yooyu doon julli ba 6 heures mu ne ma léegi moo ma jàpp ndax xam naa insomnie ni ma nelawul ak yooyu ma ne ko ñàkk bañ a nelaw bi mu ne mais yaram bi du mu doon diis di metti noonu di tayal bàyyi na ma ne ko man ne keroog laa ko essayé waaye man tamit gis naa ci njëriñ daal ma ne ko moo ko defee ba léegi daal maa ngi doxi samay soxla waaye lépp sant yàlla yàlla na la yàlla may gudd fan may la wér may la fi suñu kanam ci barke yonent bi wax dëgg fa yàlla loo ñu jox rek ñu jëfee ko noonu rek yàlla def ñu defal ndam kon lépp sant yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla may la gudd fan ak wér waaw loolu rek lañ lay ñaanal yàlla baax na incha allah lépp dina baax man sama garab bi commencé naa ko démb waaw léegi xale yi même xale yi sa commencé nañ ko démb nañ ko commencé sangu waaye ba su xale yi benn yoon laa di sangu suba si wala ñaar yoon moom laa la fàttalaa wala suba ngoon la mais ma sama bos bi commencé naa ko démb. asalaamaaleykum oustaz maa ngi ci jàmm waaw bu dee set poftan bi ak loxo xorom bi boobu defoon naa ko juste instant bi nga xam ne nga ko publier woon sax man ci laa ko defoon parce que temps yooyu dafa tombé woon sama digg ginnaaw gi moo daan tàng di metti boobu ma tëddee sax ci kaw lal bu mu jugee ni lal bi day tàng jër ci laa ko defee woon nag mais macha allah temps yooyu affaire bi dafa deñ ma nekk ci jàmm bu baax a baax macha allah moom yow moom yàlla rek moo lay fay. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Nohin kan maa ngi lay ziar bu baax ne yàlla defal la jàmm yaa ngi ci jàmm bu baax
sant yàlla maa yow de boobu ba léegi xam naa ne yàlla dogalagul suñu kiyante maa yow waaye maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla guddal sa fan yàlla yokk xam-xam bi yàlla lafal la cet ci daraje Seydina Muhammad dëgg yàlla sant naa la bu baax sant yàlla bu baax di la sant ndax lii nga ma defal tey jii maa ngi lay sant di la ñaanal bu baax keroog bu ma gisee nga dugal xobu siddéem yi ma am si njort bu rafet am si yaakaar bu rëy daal di koy def fekk fan yooyu sama yaram bi dafay métti mënuma dara lu mat 2 mois wala ëpp na ko sax sama yaram bi mënuma ci dara sama wedi sama gannaaw gi sama dënn bi yépp doon métti sama yaram bi di raf bët yi di raf yaram bi di raf affaire bi daal jaaxal ma garab bu ne naan naa ko waaye dara waaw ñu naan mujj gi ay feer ngay naan ak lu ne ma def ko waaye daal macha allah boobu siddéem bi daal ba ma ko defee ni nga ko waxee yeneen saare nag moom defuma ko ndax sama àll wa soriwut waaye def naa daal faatiya ba mu jeex tàkk def ko juróom-ñaari yoon def ayaatul kursiw juróom-ñaari yoon xul wallaahu juróom-ñaari yoon falaxeek naa si juróom-ñaar bu si ne juróom-ñaari yoon waaw yooyu yëpp def ak xul yaawewal kaafiruuna boobu def naa ko def naa onge bi kalimatillahi taamaati min shari ma xalaxa boobu def naa ko bu si ne juróom-ñaari yoon ëf ko ci doyloo yàlla ak yow mi ma ko jox daal di si sangu 3 fan laa si sangu macha allah 3 fan dong laa si sangoogu guux si ñaari yoon waaye daal li ma yëg sama yaram bii gëj naa ko yëg damay nelaw fan yi ba biddanti waaw dama daan yeewu fajar waaye 3 fan yi moom dama biddanti sax ndax oyof teguma gis sama yaram macha allah loolu nag soo ma ko defalee waruma koo denc dama la ko war a wax kon nag maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yokk xam-xam bi yàlla yàggal la fi sunu kanam nga ñuy jàppale yaa ngi jàppale askan wi kon yàlla na la suñu borom jàppale yàlla suturaal la yàlla fay la ko aw yiw si darajay Seydina Muhammad si barakat alxuraan kontaan naa si yow jërëjëf suñu gisee nag jotagut bés bu jotee rek yomb waaw woon naa la fi pour affaire yu seet waaye dafa jàppandeegul waaye bés bu jàppandikoo rek si kàttanu yàlla fas yéene naa jàppante yow si kàttanu yàlla waaw kay jërëjëf